La dame Penda Ka a été arrêtée à la placée en garde à vue jërë ngeen jëfati mbokk internet cant ngërëm ñoo ne leen bu baax si ànd bi ngeen ànd ak ñun woy leen di abonné te ngeen di activer cloche bi bu leen fàtte di like vidéo yi. buñ sukkandikoo si acte 221 benn jigéen a ngi nii boo xamante ni mu ngi tudd Penda waaye santam bii nag mën nañ ne journal bi kaaga rek lu commencé. moom mii nag mën nañ ne daal dinañ koy teg loxo ginnaaw bi mu defee jëf ju ñaaw joo xamante ni nag gu salte la moom mii nag moom daal dafa am benn doom boo xamante ni doom bu tuuti la bébé la mu daal di koy jël daal di koy sànni fi nga xamante ni moo di si foos ba doom bu jaaree fa daal di ñàkk bakkanam moom moom nag daal dina koy jàpp yóbbu ko fi nga xamante ni nag moo fi nga xamante ni fa la yëmbal lañ ko jàppee daal di koy yóbbu fi nga xamante ni moo di si Pikine moom mii nag mën nañ ne buñ sukkandiku journal ba léegi nee na ki nga xamante ni daal moo di benn dëkkandoom wala nijaayam moom mii daal moo gis li nga xamante ni moo di xale bi si benn fosse boo xamante ni fosse septique la si biir fosse bi nag la daal di gis li nga xamante ni moo di xale bi muy fay si noonu nag la ko daal di yëgal waa police boobee nag mën nañ ne procureur bi daal di santaane nag ñu daal di dem suli li nga xamante ni moo di néew boobee di néew xale ba noppi ñu ubbi si ab enquête si noonee nag la ñu jàpp ki nga xamante ni moo di Penda mii nag buñ ko laajee nag moom dafa daal di nangu ne moom mii nag moo def li nga xamante ni mooy lu ni mel si noonu nag Penda nag moom nee na daal ëmb bi moom moo ko ëmboon ba noppi ne bi mu ko juree daal di koy faat waaye lu tax mu def lu ni mel nag nee na nag du lenn lu dul maanaam ragaloon ki nga xamante ni nag moo di yaayam ndax yaayam daal dafa tàngoon lool moo tax nanguloon a feeñal li nga xamante ni moo di doom jooju noonu moom mii nag ginnaaw bi mu assumé ne moom la tamit dafa wax ne benn xaritam daal moo ko daal di ëmbal bii nga xamante ni si la jëlee woon doom joojee ba tax mu daal di koy faat ba doom ja daal di mujjee ñàkk bakkanam Penda mi kon dana xam li nga xamante ni nag moo di ëllëgëm ginnaaw enquête bi nga xamante ni nag police ñu ngi koy amal.